su ma déggee koo xam ne dafa yaakaar ni am na fu mu ne ba ñuy way ñii mu naan ay dee leen jàng xasida yi bàyyi wala fal di dof laa koy def. keroog laa lay xeeb xam nga lu tax. ñun borom Tuubaa moo tax ñu xam Rasulullah. dëgg la. ay waay Samba. dëgg la. moom bu kañee njool Màkka ba noppi ñun dañoo war a wëlbatiku kañ ko. ñuy wax kañ yii ñu ko kañ ngay soof naan ay wa bàyyi leen wala bàyyi. ndax xam rek. ku am way nu way la. Tuubaa daa jëf. ñoom Saliou Samb dinañu wax de. ah ak ñi mel ni man. waaw dëgg la. jëf de. daa jëf. Cheikhul Khadim daa jëf te jëfantuwul Sëñ Tuubaa bi muy jëfal yàlla jëful pour benn pourcentage amul récompense bu mu xalaat mu jóge ci yàlla dafa jëf rek ngir man jaam laa damaa war a jaamu àjjana taxul ma jaamu sawara taxul ma bàyyi dara jaam laa damaa war a jaamu moom la Sëñ Tuubaa jëfee dëgg la. la ilaha illallah. ndax dégg nga wax bi Saliou Samb bu kabaree day xalaat Pira Badia yowmal xiyaam kon day jaayanteeg yàlla 99,9% jullit yi bu nu kabaree dañuy jaayanteeg yàlla commerce la ñuy Cheikh Ahmadou Bamba commerce loo nag boroomam te koo jaamu ngir jaam laa damaa war a jaamu yàlla moomu mu doon jaamu ni ko yow dangaa jaamu ngir jaam laa dangaa war a jaamu te ku beru nga ci moo tax goreel naa la ay قديم صرفت حاجي لا فتح الرزق واني له عبد ولي جاد بالعتق هدى الله حاجاتي من جاءنا بها مقدمة الأمر. ngani. عبد قديم مع حق. ay waay. bokkal ñax waay. man nag samay wax su ma la waxee ba pare dinaa jël nga sama responsabilité du waxi Saliou Samb waxi Ahmadou Ndak. dëgg la de. ba ma laajee fi nga ko waxee ma ni la feera وإني له عبد ولي جاد بالعتق jaamam laa mais goreel na ma néew ma ko damaa bëgg nga goreel na ma nag wali jaada ji dama ndewul yàllaa ko goreel yu ne yàlla dox na ma nosu mbindee fi sama jamono dani wama rumtuhu ah. waaw imam wara asri la dallahi fi yaddi mais wama rumtuhu wama rumtuhu moo ko de kon maa ngi nuyu kilifa yi fi ne yëpp ñoom lay jaara